waa man salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu man dama bëgg a jommi wala qu'est-ce qui se passe jumaa Sédhiou gi ne def nañ si la ëpp 536 millions lii moom xanaa feer yi ñu ko ràbbee ak feer dañ ko sepp def ko or te yëguñu ko wala peinture yi xanaa soo ba nekk 15 millions laa jar loolu de mooy jumaa yi Sédhiou gi réflexionné bi ne def si la presque genn wàll milliard xëj ni matériel bu moo cher ma ne ko xëj ni matériel bi si def moo cher te daal ma ne karalaw ñu ko sax de lii peinture la de yàlla baax na yàlla moo xam waaye day xam naa ki leen facturé day xëj na wala te bagage yi jógee extérieur ñëw peinture yi yeex lépp daal waaw doy na waar daal doy na waar